أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بكي جروب قد جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا نيولين النيوتي نيو الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيو برام خمي ci groupe bi yëpp jàngalekat yeeg musaqafina yeeg tabarakallahu journaliste yi fi nekk ak chroniqueur yeeg ñi nga xam ne ñooy ñi taxaw groupe beeg ñëpp ñu leen dégg ñu leen di nuyu Hadj Babacar Diallo suñu xarit suñu mag di kontaan ci moom bu baax a baax damay wax lu bari ne groupe bii Hadj Babacar Diallo jëf jim ci jëf loolu lu baax la ndax it ubbil na ligne bi borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn gune ñëw di fi joxe seen xam-xam am na koo xam ne mën naa bu taxutoon ak groupe yi mel nii li mu yore ci xam-xam mën naa dem ak moom ba mage wala mu dem ak moom ba génn jamono te du ko yulli parce que mën naa am joti ca média yu kawe yi dana jafe waaye moom média bi mel na ni média yu kawe yi ndax lépp lu fi waaye wax dana jara jàll lim bu bëri déglu ko ba pare te woyofal na ko wàccee ko ba nga xam ne fu waaye mën a ne rek sa biir néeg mu tàlle micro ne la da nga xam wax ci muy dégg waaye nag ñu doxalee ko noo xam ne dañuy bëgg li ngay wax ngay tege ci yar ak ci teggin comme ni ma koy faral di waxee beneen bi li ngay wax nga koy wax teg ci penc mi bàyyi waa penc mi ñëw daal di xool sa wax in kaana xayran fa xayran wa in charran fa charran yéen ci yàlla musal tey nag dañoo bëggoon am nañu waxtaanee tuuti yàlla daa dogal fan yi ñu génn ci koor ñu ngi nuyu ñëpp ci koor gi di leen ci ndokkel bu baax di leen ci tatagal di ñaan yàlla yal nañu ko yàlla nangul di wax ne koor nag jaamu yàlla goo xam ne tadrib la jaamu yàlla jéeman maanaam jaamu yàlla boo xam ne yurabbi nafsa wa yudarribuha wa yukawwinuha dafa tàggat bakkan di ko yar di ko former am fu mu ko jëmee am na sax ci sullatul qalila mbooloo su néew soo xam ne sax ñoom àgg nañ ba ne koor sax amul yool parce que yàlla soxlawut koor gi li mu soxla mooy sa bakkan mi na am tadrib ñu seen dali mooy la'allakum tattaquna taqwa boo ko ci amee fa anta fa laka ajrun mafuur boo ci amul taqwa fa laysa laka bi ajrin fa laysa laka ajrun mafuur amoo ca dara donte ñooñu sax borom xam bi delloo nañ leen ndax yàlla moo wax ci hadiisul qudsi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi loolu am na fay ne waa ji tey indiw foofu taqwa dafa ne taraka sharabahu aklahu wa sharabahu li ajli bàyyi na lekk ak naan ngir man kooku tudd fa taqwa kon waaye ne koor moom maadaam bi mu jaradi imsaak xan shahwatayil batni wal farji rek suñu borom doon la defal li ñuy tudde sawaab beneen bi sabr bi ci ne même bu amul taqwa sabr bi ci ne rek ne donte nag liñ ci soxla mooy taqwa ñu ko yàlla defal ndax la'allakum tattaquuna ci aaya ba tax azakaay muuru koor it di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadiis Abdullah ibn Umar nee na faradaha nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal mu nekk 100 nag benn nattukaay la bu yonent bi amoon yow saa na amoon bagage comme ni ko nit ñi amee waaye yàlla moo barkel ay bagage am amoon na benn pot bu ñëw mudd moo fa toog ne maa ngi ñaanal Madina bi saa'iha wa muddiha Madina gii ni ma fi ñaane yal na yàlla barkel mudd yi barkel saa yi moo tax nattukaay mi yëpp amee woon amoon na tóor beneen siwo amoon na yeneen nattukaay waaye ñaar yi bi muddiha wa saa'iha ñaan yam ca ñaan moo tax yàlla defal ko ci kéemaan mu yéeme lool suñu borom def ko nag muy nattukaay boo xam ne képp kuy nattatati ëllëg rek nattal ca natt boobu loolu li ma tegtalee mooy suñu borom bëgg na li wax taxdiid yemale moo xam ci lim la am na yoo xam ne lim la insa ñu ne dafa istixfaar téeméer yoon
yenn saa yi taxdiid bi day yem ci kayl natt yenn saa yi mu yem ci wazn li gën a bay na sharia moom daanaka kayl la sharia gën a jëfandikoo ci wazn donte wazn am na yenn ci azaka waaye li gën a bari mooy dañuy tuddee kayl li waral loolu nag mooy kayl moo bari woon démb natteekaay waaye wazn peese bu njëkk melutoon noonu moo tax wazn moo tax kayl lañ gën a jëfandikoo ci kii bi ci li nga xam ne mooy sharia même boo demee ci kafaara koor benn waay bi mu ñëwee wax ko ne ko dafa ànd ak ba soxnaam ci bëccëgu weeru koor Musaa sala bi mu koy wax ne ko itaamal ay miskin yëpp ci kay la jëfandikoo naka noonu kafaara li nga xam ne mooy kafaara yamin kafaaratu alxuraan ak kafaaratu sharia yëpp bu ne ba àgg ci itaam li ñu tuddee lele li ngay def mooy awala mooy mu xaddat lay doon dañ naan nangami muddu na nga ko joxe waaye dafay nekk tamit kay la du nekk wësn taxut nag wësn dàqu ndax alquran bi mu naan wali lil mutaffifina alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuuna nekkul ne kay dong la bëgg a wax même wësn bu ñëwee it na mat sooy peese na peese bi mat wax naa ne ñoom kay li mu gën a ay baykat la ñu waxoon waa Madina te baykat nag ñaay li gën a bari dañuy bay ba pare ñëw di ko natt di ko jaay sallallahu alayhi wa sallam léegi li nga xam ne tey moo taxoon ñu ñëw du loolu lii dañ ciy jaarale rek yéen yàlla nangu lépp li nga xam ne mooy coow li mooy coowu weer ci lañ bëgg a wax tey tuuti li nga xam ne mooy wahabiya saraxatan ay nit lañ ñoo xam ne luñ bari lañ yàq ci weer wi te yàq gi nekkul ne dañoo juum yàq ko de ñoo ko tey tey nag man naa am danaa dégg lu bari waaye ñoom ñoo tooñ nit ñi def nañ lu ñaaw wédi nañ seen bopp nit ñi dañoo bëgg lu baax am na nit ñoo xam ne ñu bay waxoon naa ko fi jamono yi ci wahabiya waxoon naa ne li ñuy tuddee hay'atul wahabiya dafa toll ci daanu suqut bi nag lii benn dalil la boo xam ne alaamatu suqut bii beneen la ci nit ñi dañoo sonnoon ci weer di uti yàlla di toog benn waaye ne man ko gis naa weer waaye sama sëriñ laay xaar yow mi nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk sëriñ bi nga romb ko fi ne ko li nga ne du dëgg du yoon naka jëkk mu tasawif ay waxante dëgg ci lañ nekkoon mosu ñoo seetaan waajooju loolu mosu leen neex rawatina ka jàng wala ko jub ay bi soof leen ñu ne moom yàgg am commission boo xam ne buñ toogee boo leen yónnee gis naa weer yi commission bi dina faale dañuy xaar am na jiha bu ñuy xaar wala am na askas yu ñoo déglu bu ñu defee déclaration ñu ne waaw lu ñu wax ñu ànd ci nit ñi loolu affaire bi soof leen mais léegi ñun ku gis weer ci àdduna bi ànd nañ ci waaye bi daay def ko ñu istiglal occasion jël ko ñoom ñu ànd ci man sax si yéen bokkoon naa ñi àndoon ak ñoom ci loolu nga xam ne léegi foo dégg weer ci àdduna rek woor foo ko diggal woor yi ànd na ñoom ci loolu waaye man sawoot yi xeñoon na ma ci commencement bi mais jëluma ko woon benn jël parce que dama jàpp ne Arabie Saoudite dawla la muslima mag 80 millions nit ñu baax dëkk fa am ñu baax a baax ñu fa dëkk ay borom xam-xam saraxatan la basa alayhi waaye nag am nañ problème bu ndaw boo xam ne siyaasa la waaye man jëluma ko woon jàpp naa loolu concerné wut ma ndax yenn saa yi Arabie Saoudite ci boppam dana gis weer yi wala boog dana wax ne woor naa wala mu ne wori naa kër gi nekk ci peggam du ko def xatal waxi noppi ñi xam xalit bi xam nañ li may wax imaara gi mu gën a juubat waxi noppi moom naan moom ñëw na moo ànd ak moom te ñoo faral ci di benn kon ñoom lañ am ne waaye dama jàpp ne loolu seen politique la seen affaire la ñu ne soxla yàlla ñun tey bu Oman waxee ne gis na weer ñu wari demoon nañ sax ba ne même ñi nga xam ne dañ ko séntu appareil maadaama séntu nañ ko ba gis ko man amu problème parce que léegi it dañoo soxla ñun islam lu ñu def ba bennoon islam ñun ñëpp suñu d'accordoon ci ñu séntu ko appareil ñu jël gaa yi nga xam ñoo jàng météo ñoom Babacar Ndaw ñu jox dénk leen weer yi ne saa bu séntu jotee yéen taxaw leen ngeen seen appareil seen xam-xam dinañ jox ngeen ñëw informé ñu wallahi lu jaadu la man lu ànd naa ci lu bari ju bari nag wax nañ ma ci lu ne waaye dama xam ne ñëpp xam ne mun na jëm du fuqaay di dàq
bokkut lii gars yi di jëfandikoo nii ci affaire appareil les bi shay waxit nekkul benn mais madame ku wuti am na ci Sénégalais bi bëgg lu baax bëgg yàlla lim soxla moom mooy léegi dañ ko informer ñu ne moom yàgg ñu topp sax seen tasdiq boobu wahabi bi yaa ñoom la ñu déglu mais saa ñu toll sax na lay wahabi nga ne waaw amul problème weer yi ñëpp di leen déglu mais ñu bëri classe Lamine Sall gi ak ñeen ñu bëri yeewoon nañu wan nañu ñii ngeen àndat naan fi dégg wari woor du dëgg ci ñoom benn dëkk ñoom la ñuy jaamu lu dëkk ba wax ñu wax ko dëkk ba ko waxuñu ko te fa tax ñu gëm dëkk ba du yàlla xaalis la ñoo ko te wax na te dinañ dégg lu bari lu ne da nga dégg ku la ko mais lu doy waar la démb bi nga xam ne wax nañ ne ki nga xam ne moo defoon benn audio ba mu ngeen dégg ci groupe bi waa ji ko def Aboubacar Seck lañ koy wax man xam naa ko jiite woon na seen affaire boobu balaa kii di ko jiite ki ko yore ni maam Góor Njaay di ko jiite man xam naa ko bu baax sax si yàgg dama koo xam ma dégg audio bi démb xam naa ne moom la démb laa ci bëggoon wax waaye wax bi dañoo fort wax ji bu baree rek mën nañoo gaaw def déclaration ne am na ci ñun ñu war mais ni ñu déglu nañ leen démb ñu ne yere dugg ci seen biir pax yi loolu ñaaw na nag lu gën a ñaawee lii nii amut li ñaaw na Xasanul Basri dafa waxoon ne dañ ko laajoon ne ko lu tax ñaan nangootul benn commerçant mu ñëw ne ko man kat gis naa ne man suma ñaan di nangu gis naa ne man yow Xasanul Basri ni nga mënee jaamu sa borom man mënuma koo jaamu yàlla Xasanul Basri daf daan jaamu yàlla ba yuuxu di joxe bu dënn bi di riir Xasanul Basri ku nangoon ñaan la Xajjaaj ibn Yuusuf mas na koo jàpp pour bëgg ko rey ndax boobu Xajjaaj dafa ñëw Basra Xasanul Basri cosaanam ñu bay neen du arab wala ku la ñu wér nañ d'accord ne benn jaam buñ jàppoon bu ñuy wax Yaasir ak beneen jaam bu jigéen boo xam ne Umu Salamata moo ko moomoon ñoom ñaar ñoo dëkkoon Madina kenn ku ne ñu goreel la utal la jëkkër kenn ku ne ñu goreel la utal la àndandoo yaay Xasanul Basri ñu may ko bàyyi ja muy jaamu Umu Salamata mu juddoo ca kër Umu Salamata bu di yónni yaayam su yaayam génnee bu Xasanul Basri di jooy mënu kaa nax day jël weenam jox ko mu nàmp ca même bu soo génnut ñu ne Umu Salamata nampal nag ko la jël xekma bi muy xale soo xaan Aïcha mas naa dégg mu wax mu ne xale bii di waxu saalixiin yi waxu awliyaaw yi kii moom mooy kan te booba fukki at la teel a mokk alxuraan lool ñu yóbbu ko ci Omar ibn Xattaab mu ñaanal ko ci xilaafam la judd Usmaan ibn Affaan ñaanal ko mu judd mu màgg ci xilaafam fonk Ali ibn Abi Talib lool bi nga xamee ne ayaamul fitna am na dafa beru woon def ittihaad wala ne carrément topp gi woon topp état Bani Umayya ni topp ak ñàkk pexe la waaye ànduma ci Hajjaaj ibn Yuusuf as-Saqafi dafa mës a ñëw Basra waa Basra yëpp génn ñëw daje taxaw Xasanul Basri daal di taxaw seen biir ñi foog Hajjaaj la teg moo ko baaxu maamam Hajjaaj mu ne ko mu ne ko baal li nga ndamu wax gi nga wax ne yow mii yaa tabax Basra yaa tabax Kuufa du dëgg tamit boo ko tabaxee Firawna moo la ëppee tabax te alkuna Hajjaaj yàlla fi mu jaarale Firawna fa la jëme ñëpp yéemu tuit yuuxu ne Xasanul Basri dana dee te Hajjaaj ko rey ca suba sa Hajjaaj woolu ko ñëpp ne bu demee mu rey ko bi àggee moom Xasanul Basri bi mu dugg mu ngi ñaan yàlla yaa malaadi yaa munqidi ij'alhu bardan wa salaaman kama ja'altahu ala Ibrahima mu ba mu àggee Hajjaaj bala moo yegg Hajjaaj jël na jaasim teg jël ay reykatu ñu dem teg waaye bi Xasanul Basri yeggee daa mel ni Hajjaaj dañ ko sotti ndox mu sedd mu bàyyi leen décision yi mu juróon yëpp teg ko ci peggam di waxtaane moom ci fiq Hajjaaj ko tuddee woon sultaanul awliya wala sultaanul ulama ko tuddee woon wala bàyyi ko mu ñibbi bi mu ñibbee ni ñu ne Hajjaaj ku mu wóolu këram mere la nga génn mu di la neexal am na lu xew Xasanul Basri naan bi may dugg ba sàngam laa doon ñaan dama doon ñaan sama borom musal ma ci Hajjaaj nit ñi def ko ne ko yow Xasanul Basri noo def ba boo ñaanee mu nangu te ijaaba foo ko jaar
mu ne al amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari lépp loo xam ne baaxul damay taxaw ne baaxul lépp lu bon lépp lu baax damay taxaw ne baax na. waa bi li ñu def démb lu bon la bu fekkee ñun yàlla moo ñu tax a jóg nangu nañ bëgg nañu wax dëgg nañ taxaw wax dëgg li ñu def démb lu bon li muy firi nag mooy seen yéene baaxul. lii moom la ñuy tuddee jaamu nit topp nit ñoo koy firee isaan mooy topp nit te ñoom kat ñu doy waar mooy waa Arabie Saoudite wax nañ ne bu leen ñu topp loolu kat xadiya boobu jaaw na fi ba mu leer Useymin ku jàmbaar la Fawzaan ne li ñuy tuddee ixtilaaful mataria lu jaar te amal lo ba dem maa ngi ci groupe bi ñu dugal ko ci muy foye Sénégalais jàpp ni ñi xamuñ dara li ixtilaaful mataria mooy wala naan déedéet ixtilaaful mataria ba ñu sëriñam yi moom nga xam ne boobu information yëgg na fu ne ñoom bi sëriñam ñoon di wax boobu téléphone am na ñoom ñoo ñi ko d'accord ixtilaaful matalia waaye ne loolu moo jaaru na am wax ne Sénégal ak Arabie Saoudite mënuñoo woorandoo Afrique ak Arabie Saoudite mënuñoo woorandoo loolu mooy seen mësëb ñoom waaye ni wax la loolu nga ne ko yow lii dama laa bëgg a topp taatul am yàlla loo xam man ci laay ànd même boo waxee bu ma topp dama lay topp man nit laa ko xam ne man jël naa sama buumu yeew ko sama baat jox la soo ma waxee bu ma topp dinaa topp soo ma waxul bu ma topp dinaa la topp te dañuy dunde mais loolu garaawul loolu am na lu ko gën a garaaw bu fekkee ne topp ngir yàlla la dama maa doy nga baax ma topp la ma teg ko ci mëf daw fu ma digg weer ci àddina wari fu ma digg weer woor ñëpp ànd ci ak ñoom laa baa sax wax naa ko ci commandement bi Arabie Saoudite nit ñu baax ñu fa dëkk am ñu baax ñu fa ne am problème na diglu waaye ndekete weer su ko Kuwait gisee Kuwait baaxuñu su ko Imaaraat gisee Imaaraat duñ tus Mauritanie gi buñ ko gisee duñ dara Sénégal ak Gambie gi dëkk naan leen di leen ko naxee waxuñu dëgg gëmuñu ko yenn saa yi nga digg ñu ne weeri feeñ na Arabie Saoudite Gambie am na ko fa gis dañ ko gungee waa Gambie ka ko gis Gambie doo dégg turam doo duñ la wax dara lu leer soo ko gëstu woon du dem am na koo gis Marème Odar dañ koo gungee waaye waaje boo ko gëstu woon dara leeru ci ka ci Arabie Saoudite moo leen ñor ka ci Marème Odar ñoru leen démb dégg naa waa ji la wax Aboubacar Seck wax ne kii bi affaire bi ni muy demee laaj na bi ni mu naan demee du nii waaw parce que weer dañ ci daan sonn am na sax ko ma te gis dëkk ci gannaaw Kaffrine ñu jël oto dem dugg ca dem si du dëgg de bu leen ko gëm danaa dégg ñu ma ciy tontu waaye loolu amul lenn moo mën a am maa la ko wax fii boo ko gëstu lii nga fay fekk ndax damay nag xam lenn nga fay fekk mooy mën naa am benn xaala istisna bu am ñu am fa soxla am nit ñu fexe ba dem fa wala ñu bëgg a defal seen crédibilité tax ñu lañ fay yeble waaye dëgg ji mooy ndax yéen mas ngeen a dégg ñoom fukki at yii ñoom ñu ne am nañ yitte ju toll ni fu ñu dégg weer yeble fa oto oo diggante Dakar ak Kaffrine ku xam Sénégal ni mu soree te am na ku gis weer Tëngéej mënoo faa dem seeti ko mënoo faa dem lijjanti ko am na ku gis weer Mbuur sa yoon newu ci ngay da ngay dem ba Kaffrine di lijjanti ji weer yow xel nangu na loolu day bëgg a war ñoom dañoo am crédibilité loolu amul seen yoon newul ci kenn te boo xoolee audio bi ni mu demee démb da ngay xam ne même si biir groupe ba am na ñuy wax naan ñun daan doxee ñuy doxee mooy fu ñu dégg war moo fexe ba wéddi loolu ci wax ji bëgg ñoo gëm nañu xaw ma ban nangam docteur Mouhamed Ahmad Lo bokk ci waaye ko bu ci bokk ñu lu si yoon bëgg a wane ne ñoom voilà bokk na ca waaye ñoom dinañ déglu sax te ñoom ñi nekk Côte d'Ivoire ak ñi nekk Niger ñu ngi fii ci groupe bi nee nañu wax dara du ci dëgg kon muuraay yi uñeeku na saqatatil qinaa muuraay muriiku na ñii jëluñ déglu man nag li may tëjee mooy tey jii bu yeboo ñun jullit yi ñu daay def li ñuy tudde ijtihaad fas yéene ànd ak waa météo ñu ko dimbandikoo su waa météo waxee ne weer wi dana feeñ àllarba ci ngoon ci ay dëkk yoo xam ne mën nañ koo gis dëkk yooyu su ko nit gisee ñu daal di woote ñun ñii def suñu ijtihaad déglu buñ ko xam ñu ko fa gis ñu wóolu leen woor
wóolu leen mooy ñu xam leen bu matee ñaar nit ñu laajte maandu nañ bu ñu matee fukk nit jaratul laajte maandu nañ su métier waxee ne weer yu nekk suba jàmm kenn mënu koo gis ndax asamaan weer wi dafa génn heure boobu du yegg sax mënta ne ndax weer wi ñëwagut suba bu képp ku taxaw na gis ne yooyu ñu bañ ko faale dimbali ko météo dafa jot li ñuy wax loolu ay masaay yu la nañ la ñun ñëpp ñu leen dimbali ko ci waxtu di leen dimbali ko ci ngelaw di leen dimbali ko ci taw tey jii bu ñu waxoon ne suba day ngelaw boo xëyee tekk sa masque su waxee ne day taw boo xëyee yóbbaale sa palasor heure julli yëpp ñoo la koy jox danañ ko weddi sax di coow heure julli ñooñu ko ci heure julli yi bu ñu ko xoolee gis nañu amul dara ci gën a sharia deuxième lañ joxe lañ ci juumee bu dee am na ñum te moo dañoo woon a wax ne nekkul nag bidaayatul waxti waaye wasatul waxti la loola moo ci am tuuti as problème mooy waxtu yi ñu war a wax ne lii kat ñu bind ni ci këyit bi nekkul ne mooy bidaayatul waxti masalan tey tisbaar bi ñu joxe 2 heures loolu nekkul ne mooy bidaayatul waxti wala ñu def sax masalan te loolu gëm naa moom lañ ci jublu mooy waxtul masajid parce que masajid maye nañ leen ñu yéexe yenn waxtu yi lu mel ne ñoom tisbaar masajid mën nañ ko yéexe yeneen waxtu yi heure yi ñu ko def baax na timis heure yi ñu ko def baax na géeye bidaaya bi baax na kon météo ñu ngi ànd ak ñoom ci loolu kon ñu ànd ak ñoom ci leneen li parce que ñii ñu nar a topp nii jëmuñu fenn yàlla ñoru leen seen sëriñ sii te matu sëriñ ñor te sëriñ si noonu la bu ñu topp xoolu ni mu garawee bu ma topp li ñu def nii waa Arabie Saoudite neexu leen suñ ko dégg Arabie Saoudite daf leen naqadi waaye foo nañ ne bi ñu ko defee sax gars yi dañ leen kalaame ak ñoom wax leen ne naan financement yi bu ñu ñëwati ñu wax te nag fi lay tëjee guerre Iran bii ngay gis nii ki nga xam ne dafa faral Israël dafa nekk ci ñetti danger yu mu xamut benn danger bi mu njëkk bi dëgg la Iran fii bëgguma ci wax lu bari ndax heure bi en temps Iran def nañ jumte yu bari loolu kenn du ko weddi chia ak njumte boppam la masaayilu chia boo ci duggee seen tafasil saraxatan njumte yu bari la mais qadiyatu xarb bayna al Israil wa Amérique min jiha wa bayna Iran min jihatin uxra qadiya boobu benn qadiya du qadiya chia du qadiya dara qadiya siyaasa la qadiya neft la pétrole la qadiya iqtisaadiya économique qadiya nubuus la mooy kenn ku ne gën a am doole Sharqul Awsat qadiya idéologie la du chia du côté boobu yëpp du moom parce que Iran dëkk yi nga xamante ni ñooy dëkku arab yi nga xam ne loxoom dugal na ko fa yëpp yi tax mu dugal ko fa mooy Amérique moo dugal loxoom Iran yi dem dugal loxoom Syrie ak Iraq benn lañ ci Iraq gii Amérique ñoo fa njëkk Iran kon loolu leneen la léegi Israël nit war naa mën a toog moom ibaad li may neex waxaa bi boo leen déglu wallahi da nga leen jëppi waxaa bi bàyyi lépp ñoo ko yóbbee seen bopp waxaa bi ñun amul soxla ci ñoom ay mutasawwif la ay jël ñu war daag ay yowén tarix wala loolu dóotu coow li bu leen neexul ñu widdi ko àddina bi mu sosoo ba léegi sunnatu talaafoo moo fi am nga jaar ci sa morom jaar fële mais yëf yi dafa ëpp te xal li tubaab naan trop dafa ëpp du nii ku xalaat sa xel Israël ni mu mel ku xalaat def nañ ba nga xam ne léegi Israël ak Palestine bu ñuy xeex Palestine benn affaire la bu soox boo xam ne ay ixwaan yi lañ ay na war a toroxal amul sax naqarlu amul dem na ba xam Israël léegi moo la gënal Iran mais nag am na leen lu nar a xew bu garaaw loo xam ne ñoom bàyyiwuñ ko xel si nga Arabie Saoudi finance yi muy finance ci Afrique lu ci bari dafay xëccoo ak Iran bu Iran di dem nouveau muy xëccoo moom dem te loolu tubaab bi moo ko digal nga bu ne ba Iran daal di arrêté ay loxoom daal di gàtt léegi mënatut a àgg ci financement africain yi Arabie Saoudite day taxaw Arabie Saoudite léegi financement africain ñoratu xam nga léegi lu ko ñor sharik iqtisadi mooy léegi mu ñëw dëkk bi ñëw Sénégal seen ndox mi maa ko amee yëg ngeen société boobu
daal di fexe di ci am sama bénéfice ñu ma liggéey jëflante ak état waaye ñëw ca benn waaye bu taxaw fële ma yëkkati xaalis jox ko loolu ñoratu ko dalil bi mooy léegi commencé na sax di ko tere seen borom xaalis yu bari bu ne ba Iran daanu nag laa qadarallah wala loxo Iran guddatu ba Iran mën a tuta dem di xëccoo munaafasa ak Arabie Saoudite ci Afrique su boobaa Arabie Saoudite day bàyyi Afrique état yi lay jëflante waaye peuple yi muy jëflante par benn dene finance da ciy génn arrêté ko loolu fa la jëm te loolu Ben Salman dafa bokkoon ci mashru moo tax koo xam ne alal jaral na la loolu xamoo fi nga jëm moo tax ñoom saraxatul xadaaya yi nga xam ne mooy tax nit ñi baleen ci sharia bari na lool te ñoo ko def falaa yeloo mën na illa nafsu bu ñu yedd lu seen bopp yëf yi ëpp na ñu ngi ndokkal ñëpp ci koor gi ndokkal nit ñi ci korite gi di ñaan yàlla yeneen yàlla may gindeeku may ñu tawfiq suñu borom moo ñu sant buñ gisee lu ñaaw ne ñaaw na buñ gisee lu bon tere suñ gisee lu dul noonu ne lu dul nii yàlla ñu ko sant ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh